ndaxam jital am am ba faf don ap xam ci sunu biir lañu mëna jappalante te dimbalante te ñu bayyi xel ni yalla mayewul len dako abale kon ku fekk moromam ci yoonu tolof tolof don ko yalla dimbal djel ko yobale jundju nak doyna borom xel rew mi soxlawul dara ludul ay loxoy sel.